ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ousmane Sonko en tant que président bu parti bii di Pastef démb daal dinay jàkkaarloog kullu patriote ci réew mi di Sénégal daal di lay dénk ay message yu ñeel élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mi di Sénégal. si li ni mel président Ousmane Sonko ne élection présidentielle 2024 ñu génn amoon na solo lool ndax ne si li ni mel la suñu ëpp ci sénégalais yi daal di jëlee nguur gi daal di leen koy jébbal. ne tamit élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mi di Sénégal noonee la amee solo ndax ne ci élection boobee dañ mën a jël tamit beneen pouvoir bu ci topp te muy pouvoir législatif daal di leen koy dénk maanaam assemblée nationale. ne bu leen sénégalais yi joxee majorité bi biir assemblée nationale ne li ni mel bu amee dinañ daal di mën a ibbi haute cour de justice bu ko defee ñu mën a daal di topp képp ki nga xam ne dangaa bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te boo moon fi sénégalais yi waaye tamit dinañ daal di mën a topp képp ku bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te luubaloon alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. waaye tamit président Ousmane Sonko daal dinay xamal patriote yi que ne nekk ci nguur loolee du mës a sabab ñu daal di jël alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ba noppi di ci amal ay campagne électorale. ne ci élection législative anticipée yu na ma amal ci réew mii di Sénégal moo ngi ci tàllal loxo kullu patriote ngir ñu daal di amal ay cotisation ngir amal campagne électorale yooyee. ne si cagnotte bi ñuy waaj a lancé dinañ ko daal di xaaj ci ñetti catégorie. ne catégorie bu si jiitu moom mooy képp ku bokk ci gouvernement bi daal di am akub nombal tànk ne kookee di nga daal di cotiser 1 million wala lu ko daal di ëpp. waaye tamit ne deuxième catégorie gi moom mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bii di Pastef ba noppi seen loxo daal di jot seen ginnaaw. ne si ñooñee ñoo ngi sàkk si ñoom ku nekk si ñoom daal di cotiser 100 000 francs. ne troisième catégorie gi nag moom mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bii di Pastef waaye seen loxo jotul seen ginnaaw. ne si ñooñee ñoo ngi sàkku si ñoom ku nekk daal di cotiser lu tollook 1000 francs CFA. ne li ni mel buñ ko boolee si lañ na ma daal di amalee campagne électorale yi nga xam ne parti bii di Pastef dina ko amal lu ci lu ñeel élection législative anticipée ñu fi na ma amal. ne cagnotte boobee nag dinañ ko daal di jëmal ginnaaw suba ndax ne tamit on a kullu patriote bu nekk ci réewu Sénégal nga daal di ñëw gannaaw suba ci stade Arena bu ko defee ñu daal di jëmal cagnotte boobee daal di won opposition bu nekk ci réewu Sénégal que ne parti bii di Pastef moom moo fi nekkoon démb moom moo fi nekk tey te moom moo fi nekk suba. ginnaaw li ni mel waa FMI Fonds monétaire international génnaat nañ ci seen ñaareelu yoon daal di weddiwaat ku weddi waxu premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee fësale woon que ne président Macky Sall ak ministre yi mu àndaloon plus précisément ministre des finances Samia ñooñee dañ doon falsifier chiffre budgétaire yi ngir daal di mën a nax seen partenaires yi ñu daal jëflanteel te ñu mun cee lim FMI ak waa banque mondiale. si li ni mel ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësale woon kàddoom yooyee opposant comédien de première heure am boobee di Bougane Gueye Dany daa génnoon daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu avancé comme chiffre ne dañ ko falsifié chiffre yooyee wóorul. waaye nag si li ni mel porte parole bu FMI Zili Zolak daa génnoon daal di démentir kookee di Bougane Gueye Dany ba noppi daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloo na ba noppi daal di xamle que ne waa FMI dinañ gën a wóyal seen enquête boobee jëmale ko ci chiffres yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy fësal. ginnaaw loolee tamit ancien président de la république bu fi nekkoon te muy Macky Sall moom i tamit dafa génnoon démb daal di weddi kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloo na jëmale ko ci chiffre budgétaire yi nga xam ne moom ci wàllu boppam ak ay ministre am des finances ñoom ñoo ko doon falsifié ci réew mii di Sénégal. ginnaaw ba ancien président de la république bii di Macky Sall waxee li ni mel tamit Edouard mi nga xam ne moom moo jiite woon
délégation bi nga xam ne waa FMI ñoom ñoo leen yónni ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ñëw amal ay enquête de fond jëmale ko ci chiffres yi ñu doon falsifié ci régime kookee di président Macky Sall kookee daal di nay génn daal di weddiwaat président Macky Sall daal di koy xamal que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko chiffres yi avancé daal di siy wax que ne kookee di président Macky Sall ak ministre des finances mi dañ doon falsifié ay chiffres budgétaires chiffres yooyee moom moo daal di wër waaye lu kookee di président Macky Sall wax dara wëru ci. kookee di Edouard nag lu sabab mu daal di fësal li ni mel tey moom mooy que ne tey la seen liggéey bi daal di jeex tàkk ci réew mi di Sénégal ndax ñooñee ñoo ngi fi depuis le 6 di saytu mbir yi waaye tey le 16 dañ daal di jeexal liggéey bi tàkk li ni mel moom moo sabab mu daal di dëggal chiffres yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko avancé woon ginnaaw ba mu fi doon amal ak conférence de presse. ginnaaw li ni mel ancien président de la république bii di Macky Sall ñaawteef yi mu daan amal ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu fi nekkoon président de la république daal di nay sabab ñu daal di koy dàq ca Amérique coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di président Macky Sall en tant que borom xam-xam bi nga xam ne yore na réewu Sénégal lu tolloog 12 ans li ni mel sababoon na waa université Columbia ba nekk ca Amérique daal di koy invité ngir mu animer leen ak conférence bi nga xam ne ay anciens chefs d'état yu respectable rek ñoom ñoo koy animé waaye li ni mel ginnaaw ba ko Oumy Diallo mi nga xam ne akub sénégalaise la buy dund Amérique yëgee daa jaaree ci mouvement bu mu bokk te muy Movement Africa in Harlem daal di lancé akub pétition ngir sénégalais yi daal di xamal waa université boobee di University Columbia que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu fiy nekk président de la république kookee ay tooxi duuna rek la doon amal kookee ay ñaawteef rek la doon amal ba li ni mel sabab na ñu daal di koy porter ay plainte ci CPI waaye tamit kookee daal dinañ koy porter plainte ci réewu France di ko fa toppee liñ dippee crime contre l'humanité ginnaaw ba pétition boobee pare nag kookee di Oumy Diallo daa bind akub lettre Catherine Armstrong mi nga xam ne kenn la ci organisateur conférence boobee président Macky Sall waroon na animé ba noppi daal di koy won pétition bi waaye tamit daal di koy xamal ñaawteef yi nga xam ne moom la kookee di président Macky Sall daan amal ginnaaw ba mu nekkee woon président de la république ci réew mi di Sénégal li ni mel nag moom moo sabab ñu doon organiser conférence bi daal di xamal kookee di président Macky Sall que ne du mën a ñëw daal di animer conférence de prestige boobee nga xam ne dañ koo daal di jagleel valeureux chef d'état yu nekk ci àdduna bi. lii la ñu leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.